asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci ànd bi ak ànd ak seen chaîne bi Tacko High Tech ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné di am vidéo di ko partagé ngir mën a jàppale chaîne bi mu am doole. du ñuy woyal suñu formation bi ñu doon def muy charge comptable charge commercial ñëwoon nañ ci document des ventes defoon nañ ci leçon. defoon nañ leçon tamit ci document des stocks yooyu yëpp defoon nañ ci leçon naka la ñuy defee devis ak facture tey nag dañoo bëgg a ñëw wan leen document des achats naka lañ ci defee bon de commande loolu mooy war a nekk suñu leçon tay bi. dama bëgg a jënd ay matériel sama fournisseur mais matériel yi ma bëgg a jënd nag malheureusement amul nekkul ci article yi nekkul famille article ay télévision laa bëgg a jënd ndax bala ngay mën a def bon de commande il faut que nga li ngay def bon de commande données yooyu noonu nekk ci biir données yooyu noonu nekk ci biir kii bi nekk ci biir fichier bi. kon comme dama bëgg a def bon de commande sama fournisseur te li ma ko bëgg a commandé muy télévision yi nekku ci li may njëkk a def moom mooy lan damay dem ci famille ay télévision laa bëgg a commandé damay ñëw fii nouveau ma créé beneen famille article ma daal def lan fii nii ma daal di def télé code bi ma daal di def lan 00 000 ma daal def lan 1 ma daal di ñëw ci intitulé comme ni ma ko jàngalee woon rek ma daal di ñëw fii ma daal def lan télévision fii nii suivi de stock CMUP daal koy def ma ok léegi créé naa benn famille article yi nag laay dugal ma article yi nga xamante ne si dama ko bëgg a def bon de commande sama fournisseur jox ma ko te amaguma ko article yi laay ñëw dugal fii waxoon na ne article yi ni nga koy dugalee yooyu noonu daal di ñëw nouveau ma ñëw référence fi référence mu daal def lan 101 daal di def 20 daal def lan ma yokk ci lan 9 ma daal def 9 parce que boo xoolee suñu leçon ba lay jàll ñu ngi ci woon ci 8 ci article yi demoon nañ ba 8 fii nii destination bi ma daal def lan marque télé bi laay def fii marque télé bi LG la léegi ban LG bi ban façon la LED la ma daal def LED ñaata pouce la 32 ma daal 32 pouces moom la 32 pouces ma daal dugal comme ça ci ban famille la bokk comme ci télévision la bokk ma cliqué def télévision fii tamit ma daal def CMUP ma daal def prix bi nga xamante ne si moom laa koy jëndee exemple laa joxe rek maa ngi ko war a jëndee lan 50 000 moo ko jaay la ñaata 60 000 damay joxe misaal rek dernier prix d'achat bi tamit man maa def lan 50 000 wala soit bu fekk dama ko jëndee 45 ma def 45 000 léegi ma daal def nouveau soo xoolee comme boobu dugg na mi ngi nii dugg na am LG yi tamit dama bëgg ma daal defal lan 101 00 ma daal def fii ma daal def 10 référence bi ma daal di def ma ñëw fii nii diagnostic kii destination bi ma daal def lan ma daal LG laay defaat ba léegi LG Smart TV parce que dafa am ay LED am ay Smart TV moom it am naa ci bëgg naa boobu TV yi 32 pouces la ba léegi
32 pouces ma dugal ko comme ban famille la bokk ban famille télévision CMP ma daal di def prix bi 70 000 laa koy jënde comme par exemple rek damay joxe misaal rek coefficient bi bu neexee ma def 1,2 gën a laa ko war a jaayee 84 000 say coefficient rek yaay xool rek da ko neex tamit boo xamee prix de vente bi comme mën nga koo def tamit directement ma daal di ñëwaat fa ma ñëw ci comme prix d'achat bi tamit léegi prix d'achat bi dernier prix d'achat mën na maa def tamit 70 000 bu fekkoon ne ci tamit da nga ko jëndee lu ëpp loolu wala lu yees loolu tamit da ngay def ma dernier prix comme d'achat bi ma daal di def nouveau am naa tamit ay marque Sharp man na maa def fii la 101 daal def 011 maa ci 11 ma daal di la ma ñëw ci référence bi ma daal def lan ma def Sharp ban laa ci am na Smart TV Sharp Smart TV 43 pouces laa ci am na 43 pouces 43 pouces ma daal di ñëw ci comme famille ma dugal ko télévision CMP cycle desktop bi ñaata laa koy bëgg a jënd maa ngi ko war a jënd ñaata 80 000 exemple coefficient bi ma daal def 1,3 laay def kon maa ngi ko war a jaayee 104 000 dama joxe misaal rek yaa xam comme ça say prix d'achat ni ma ko waxee say prix d'achat ak say prix de vente yaa xool ni koy comme defee yooyu noonu mais man damay jàngale rek moo tax ma dugal comme prix yu ma neex ne may dugal prix yi ma defaat fii 80 000 dernier prix d'achat bi ma daal def ok léegi je pense que ni lii doy na après comme li ñu jàngale rek dugal yu yam yi léegi nag dugal naa article yi pare dugal naa famille article yi dugal article yi pare léegi li may def nag ngir def sama boîte de commande damay dem la document des achats laay dem document des achats ma daal dem foofu noonu fan laay dem ma daal ñëw fii nii préparation de commande ma daal di def nouveau mu gën laa ma ko ma daal di ñëw préparation de commande léegi fii lan la ñuy def fii lim ñu njëkk laaj moom mooy lan fournisseur bi numéro la ñuy laaj wala adresse bi laay jël léegi damay F4 laay cliqué mu génneel ma samay fournisseur am naa fi Tàkko ku ñuy wax Tàkko mu mooy wax fournisseur am naa fi tamit ku ñuy wax Daouda ma cliqué Daouda léegi boo xoolee date bi mi ngi nii date bi su ma neexee ma bàyyi ko nii su ma neexee ma changé ko numéro pièce bi tamit su ma neexee ma changé ko ma daal def lan 2 ko mën naa ko bàyyi 2 ba léegi su ko defee ma daal ñëw fii léegi ma daal di valider ma ñëw fii nii ci référence mooy fi article yi nekk F4 laay bës ñu génn article yëpp léegi man lan laa bëgg a commandé damaa bëgg a commandé ay télévision la bëgg a commandé léegi man dama bëgg a commandé ay télé ban télé laa bëgg a commandé maa jël Sharp lii laa bëgg a commandé ma def ok léegi dugg na léegi ñaata laa ci bëgg a commandé may def nombre de commande bi ñaata laa ci bëgg a commandé bëgg naa ci kat lu dem ni ay 10 télé laa ci bëgg a commandé léegi ma daal def lan enregistré dugg na
léegi F4 laay basaat F4 bëgg naa ci tamit LG yi Smart TV yi bëgg naa ci tamit ma cliquer ñaata laa ci bëgg ma def nombre de commande bi ñaata laa ci bëgg naa ci lan bëgg naa ci 7 ma cliquer mu dugalal ma ko boo xoolee daf ma koy dugalal ma defa F4 bëgg naa ci LG yi maladie yi 32 pouces yi tamit bëgg naa ci ma ok ñaata laa ci bëgg moom it bëgg naa ci lan 6 léegi soo defee 6 da ngay gis ni lay defal prix global bi comme ça 300 000 moo nekk nii ma daal di cliquer waaw soo xoolee samay commande mi ngi nii Sharp Smart TV 43 pouces benn 80 000 lay jar bëgg naa ci 10 lépp mi ngi nekk lan 800 000 lay nekk mi ngi nii 800 000 bu Smart kii LG Smart 32 pouces yi tamit 70 000 laa koy jënde lépp mi ngi nekk 490 000 bii tamit naka noonu 6 laa ci bëgg benn 50 000 la muy 300 000 lépp di 1 590 000 léegi nag defar naa sama préparation de commande donc doon préparé léegi nag dama ko bëgg a def lan booda dama ko bëgg a def booda commande jàngaloon nañ leen nan moo koy transformé dama ñëw fii ñu def ni transformé su ma ñëwee fii nii transformé laa ko bëgg a def booda commande laa ko bëgg a def léegi ma daal di numéro pièce bi mën naa ko bàyyi nii comme 1 kan laa ko envoyé bu fekkente ni si le 5 novembre 2023 ma bàyyi nii bu fekkente dama bëgg benn date tamit ma changé date bi léegi ma daal di ma ok soo ok léegi dafay nekk bon de commande boo ñëwee fii nii da nga koy gis mu nekk bon de commande préparation bon de commande tamit dafay nekk nii léegi nag su fekkoon si tamit dama ko lan bëgg a tirer mën naa ko comme ça tirer comme jox ko léegi man leen naka may def ba comme ça xaaral ma dem ci bon de commande bi ma tijji ko bon de commande bi ngi nii léegi ma imprimer ko man leen imprimer bi boo ko bëgg a imprimer lan lay ñor léegi ma imprimer ko comme ça jox ko bon de commande baa ngi nii léegi soo xoolee ñu ngi nii comme nga ko gisee nii comme ça nii lay mel référence beeg numéro beeg xaalis bi moo nekk nii dafa xaw a kii nii waaw kay léegi soo xoolee nii comme facture bi nag dafa waroon a am identification société bi extra mais yii nii xam naa après danaa ci ñëw comme ni ma leen ko waxee woon ma def ci leçon comme wan nañu yëpp ma ko def changé couleur beeg yooyu noonu boo xoolee suñu facture mi ngi waaw suñu bon de commande boo xoolee moo nekk ni total bi boo xoolee moo nekk noonu kon xam naa dina yemale fii vidéo bi di leen ñaan ngeen di abonné di vidéo bi te di ko partager suñu leçon bi di ñëw nag dañuy dem ci maanaam saisie de caisse ticket de caisse après ci la ñu ñëw wala leen naka ngay defa ticket de caisse da nga ci jaay yooyu noonu après dañ ci def ay leçon yu bari bu ci defee leçon yu bari ba pare nag foofu noonu pare nag daal di ñëwaat fii nag session commerciale ñëw ci comme paramétrage yi ngeen di gis nii bari na ay paramètres de société yii nii dañ ci ñëw comme benn ñu expliquer leen ko fii danañ fi ñëwaat ay session de contact ak client yi yëpp dañ ci ñëwaat benn bu ne kon ñu ngi leen ñaan ngeen di abonné di am vidéo di ko partager jaa ngeen jëf.